كيف ترى السوق اليوم يا عميرة؟ لم تتضح بعد. mënu ma la wax dara القوافل ما mënu ma la wax زالت dara ndax jéggi yaa ngi ñëw ba tey آلهة هذا العام yàlla at mii ذهب. ci or la لو وفقت بين الآلهة dëppale woon ci والتجارة diggante yàlla yi ak njaay mi sunu ngóob dina ko gën a naaw قافلة Ema الشام Sende dafa mel ni mooy jëgg li jóge sàmm. jiitu nañ seenu dig زد على البئر الشمالية kon demal yokk خمسة juróomi رجال góor آخر. ci teen bi féete wàllu bët gànnaar. 70 juróom-ñaar fukk اجعلها 100 واحفظ لمكة léegi هيبتها def ko téeméer rek nga daal di gàdde dara day و10 makka حملان لقادتها. ak yeneen fukki sëf ngir ñu ko yóbbu. ko xam ne sa gaay xam ne koo ma leen may ndam ca bañ dajeeg moom te yàquñ sàmm lañ jota am kuy sàkku xam-xam ubbil ma sam xel Abu Sufyaan sol la nga dem ki yey ñayu xare njëggam yaa ngi wër fu ko soob ci réewi kaw suuf tiraangam law na moo ami ndam kii it nga xam ne su way doon jëmm moo di këram day joxe it jiitu ak laaj loolu moo di cëram soit bu nooy bu jóge si liggéey yow soxna si neex na ci yaram nooy na ci yaram rafet na ci gis-gis نعم واو 7 متر ñaar fukki dërëm لزوج أبي سفيان loolu ngay jaayee jabar Abu Sufyaan jël ko loolu neex yow sang bi 15 kon mën naa ci fukk ak juróom lii baax na yàlla bu ne ak lu mu yelloon nekkinam sax dàkk ci kaw suuf يا أبا لهب yow Abu Lahab هذا الرجل الذي يقف هناك ki taxaw fii من هو؟ kan la احملوني بعيدا soril leen ma fii gaaw جردني من كل شيء mucc naa ci lépp لماذا يلاحقنا محمد waa هكذا؟ Mouhamed nu mu ñu toppee nii lan moo dal sama doomu mbokk لماذا mi لا توقفه عند حده؟ danga ko war a wax boppam nag xëy na dina soppeeku يتغير وقد بلغ ku am الأربعين ñeent fukki at nu muy soppeekoo لا يليق برجل مثله في daa ذروة jaaduwul الرجولة kat muskàllaf ku day ni moom nekk ci ay xuntu nii rek di ci wéet أن يؤثر عراء الجبل على الفراش bàyyi këram geek lalam yu bakkane yële بوسعه وهو زوج ak soxnaam si am ثرية alal gële مثل خديجة mel ni Xadija بوسعه أن ينال أطيب ما بمكة te mu mënoon a am lu ko neex ci biir Màkka nit ku sañ a tooñ suñu yàlla yi di Uzza ak Manaat borom xéwal yi ak Laat di yàlla yi suñuy xeet ak suñuy jëf ak ubal mi yor suñuy mbir te duñu aaral suñuy jégg مثل yi هذا الرجل góor ñu mel ni moom يلقي بنفسه إلى ñooy dox seen التهلكة. bopp bañ a nangu ngëm ci mbooloo ak a doy waar loolu jaxase weddi la ak ku gëmadi tiit naa lool ci mbiru Muhammad يعتريني الحزن عند كل انفضاض damay am njàqare saa yu ma gisee marché bi قد يكون مبعثه loolu damay junj ni أني قد لا أراها duma ko gisaat ci at mii di ñëw يا أبا طالب يا أبا طالب يا أبا طالب أبا طالب
على رزقك Saïd defal ndànk. نزل محمد ndax Muhammad wàcc na jóge ci xuntum Hira لا déedéet لم نره بعد gisaguñu ko ba tey. أرسلتني Xadijatu خديجة de moom ma yónni fa jàpp Muhammad mi ngi ci yow لعله في بيت xëy na fa nekk kër Babacar. سألت عنه هنا laajte naa ko foofu لا يزال إذا في kon الغار ba léegi mu ngi ci xuntima. 3 أيام ñetti fan طال غيابه هذا ah Mouhamed yàgg na fa yoonam wi. أخشى عليه من tiital naa ko lool ci xunti mi mu ne. فلست أعرف ما يعني ah xaw ma lan la fay def. المرء يرى العالم بوضوح waaye nag wéetal sa borom ciw doj من فوق جبل dana tax nga gën a xam àdduna. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا يزال في دثار nga muuroo malaanam ma rek الوحي يثقل عليه wax yi dafa diis ci moom lool حتى لا يكاد يقوى على رفع يده ba kàttanu yëkkati loxoom sax amu ko تعتريه رعشة ma ngay lox مع أن جبينه يتفصد عرقا ñaq wi ma ngay siit ci jëba ولكنه تكلم wante nag wax na Saïd ماذا أصاب ابن أخي محمد lan moo dal sama doomi mbokk mi Mouhamad. كان وحده ba mu nekkee moom dong يتأمل في الغار ci xuntuma di jaamu yàlla أتاه الملك وقال له malaaka ma da koo dikkal اقرأ ne ko jàngal فقال محمد Muhammad tontu ko ne ko ما أنا بقارئ mënumaa jàng وقال الملك مرة أخرى وأخرى mu dellu ne ko jàngal ay yooni yoon اقرأ jàngal وأجاب محمد Muhammad tontu ko ne ko ما أقرأ lan laay jàng